بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها ومن يمانع دفي جوب دونك امنا نيغا خامني من نيو كونتربي كي نيفو يو باري وتاخ ما واخ لين ني لين امنا لو خامني ريسبونسابل موكو مانا ديف مي اكتيفيست دوكو مان ديف وا تاخ سونو بوروم bien que waxna l'islam des clichés waye amna lu mu netali yonenti bi dial qur'an et netali bi buñ ko comparer à cliché bokul amna ko xamné lam lay netali du archive al-qur'an du archive al qur'an daf lay netali lo xamni bo fi joge di kenen mu melni yindi ciowi ñong koy sofune wa l'islam nak dafa jot ci mom ñu démocratiser pays islamique yi et un pays islamique la nuit démocratisée puis tu restes moins démocratie quand il est venu quand il est venu au tchad du nabi laïcité l'almanie quand il est venu au tchad du nabi hein il y a un saut yip tachnounan ni tout du modernité quand il est venu au tchad du nabi d'après yang Europe bi ñuy saw ni Europe kañ la Europe tuddu Europe kañ ñu ko xam barewul même ñom ñi woté Union européenne di saw amna ci ño xamné bo leen la joon kañ la Europe nek Europe xamuñu ko parce que ci Poitiers ci lañu tuddé turu Europe té ñom ci seen bop tuddu ñuko Staline moko tuddu ba taxna kon da fay laaj ñu xam lu né lan la ak nu mu sababo ak fu mu joge ak fu mu jëm xam nga sunu borom yaka na Seyid Cheikh Ahmed Tijani mas na ko netali fi ci conférence MSRA fi ci foire bi muy netalu alif lam mim ghulibat ar-rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun parce que Perse def don xex ci jamono bobu ak om bobu buñ né rom nak du rom ni bobu c'est toute une civilisation mu gis yonent bi neutre ci yalla laaj yonent bi lutax nga neutre ci xex bi mune ko parce que sama yon newu ca parce que ñay xex kay ño nga fañu ne di fa xex kon man waruma cey dugg kérok la yalla jangal yonent bi niko géographie amul solo géopolitique moy mujjé yépp ko fokk ke jël position parce que c'est pour la géopolitique ëllëg seen mbir dana la massa concerné ci te boo defee noonu alignement léegi ëllëg di nga def di nga yëg répercussion yi soo ko xam ni ndekete
amna ko xamné responsabilité mi yatuna ba lu xew fenen war na yegg ni concerné nako ila yenen ci bi nek soga jël position mom julit yi mais kañu faral yalla baye ñu dumako do am lu leen don jangal jël loko position ba mu jël position bu nafi mu fexé ñu duma kamo andal julit yi bëgg commencer metti lu nak ki ñu faral ñu dumako mu bëgg leen metti yalla di ré ci kaw alif lam mim غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين إكاربا نينتي عتركلا تي نينتي عت نيدوما لين دوما بوجكوبا يالا رانفورسي لين با نينتي عت أفري نيدوما لين دوما يوب يو لين دوما وان لله الامر من قبل ومن بعد لا تخون سيد شيخ واخ لين تي وقتانم بو ام صلبا تي گامو تي واون ني بو امي دروات تي گاني ماي ماما ام دووار تي بيردر كوكو دوف خاموكو بوبو بات دوف خاموكو باسكو كو گاني motax ma wax len ci colda lu jara baye xel la ma wax len ci colda ni len bu len jawale score score ak record bokul nit man na am score par chance te du battre le record motax lu jara tey la bu ko defé al qur'an da fay netali netali bu nga xamni boko deglo comme deglu roman ni moy def ci yow du bare xam nga bo cété europe ba ci jangal yu ñi jangal suñu dom yi ak suñu frère yi ak suñu sœur yi len jangalay di ñoo tuddaay Christophe Colomb di len jangal lu ñoo wax ay Vasco da Gama di la wax ni dañoo def presque genre tour du monde di la wane Christophe Colomb mom lañu waxon sax ni mo découvrir Amérique bi waye dem nañu ba yegni dafa xaw joom ndax fam wa keji do won Amérique end la mais Amérique bi spich mom lañu wax ni mo découvrir Amérique di la tuddu Vasco da Gama ak momit famu jaar yépp en tant que portugais melni nak ñooñu rek ñoo jëk ci aduna bi def tour bu mel non yalla ni dañu tardé da rien que al qur'an bi ñu koy netali rek bi ñu ko netale ak legi 15 siècle la da fekk ne mu am ay siècle yu ko jëk te moy ki ñoo tuddé dul qarda peut-être façon bu ne nit ñi wax nañ ko buñ né dul qarna ni ñi naan Alexandre le Grand wala ñi di wax naan le vieux cornu macédonien di wax ne mozul qarnayn mais gis nga alquran bakkal dhul qarnayni dakantel le me du turam parce que qarna qarna moy li ñoo tuddé bejjel di ko tuddé djub lu jara xam la qarna da fay firi bejjen di firi djub kenn ku nek nak djub ba la fal boko waté faté la day yomb parce que bobu djub ba xew
ذو القرنين بابي دفع من يوحنا دين كوي جوخ فالر ماجيك قرن قرن دفع من يوكوي جوخ فالر ماجيك كان ابو نين نيوي سي سونو ريو يي دا كو مانا گم ليغا ديم سي سيرنيو تارياخ فك مورا nga le bejeun yu ne bejeunu naga bejeunu xarak bejeunu bey ni damay sox ngay gis football kat yi ni yore commission xon yi aje solu ne yore bejeun bi diko def ni ak lar bi parce que pour ñom valeur magique la nga dem ci ñeneen mu nekk ci ñom valeur mythique da moy pour ñom symbole mana mythe la pour ñom buñu gisé ci nit bejeun dañuy défané lenen la fek na dhul qarnayn ci walu ada arab kiñ ko dañ jëk di wax moy nit ko xamni ndayam ken gënuko bayam ken gënuko ko xamni sa nday ken gënuko sa bay ken gënuko ken gënula tax ñu daan la wax dhul qarnay motax fofu valeur symbolique la du ni mythique ni magique tax nak alquran bi mu ñëwé di wax ci al iskandar iskandar na tudd mais du alexandre le grand bi ñuy wax ngi tudd al iskandar ibn dari ci himyar gis nga himyar seen bour yu jëk ya ñoo defoon al ukhdud qutila ashabu al ukhdud an nar zat al waqud إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد دونك إيستوار بي نيكو ورال فوفو لي ني جوغي تي حمير تي ملوك الحمير لا نيو باك واو بتاخنا فوفو لا اسكندر بوبو باك يالا دافكو مايون كولتور mais aussi may ko katan may ko yit mu bëgg jang lu xew feneen bëggul lu bari wum bu ko bëgg na xamne ku ne lu la yalla sedd mu jog nak ni dafa bëgg def wër aduna bi ba xam ku ne no mel tax yalla lata mu ñuy raconter histoire bek la ca xew parce que boko diglo ci façon wax bobu rek doko deg mais ñu ngi ci ñew parce que afrique bi ñuy wax nan le continent africain comme ni ñu waxé ni christophe colomb mo découvrir amérique te ñu muju ko wedd ni amérique vespiche dañuy delu ci wat ci afrique ni iskandar bobu motax ñu tuddé le continent africain afrique parce que touru bayam la won bayam mu ngi tuddi won ifriqi ba mu joge himya di def tour jaar tunis jaar marrakech top sahara bi avant mu yex ci mauritanie lo tax affaire polisario lo tax mo am difficulté parce que dekk bi mu ndeuk sam mom lañuy wax ni du sore yo ak fi ñu tuddé polisario turu dekk bi nak mu tuddé ko turu bayam ifriqi ci lañu dem ba jël afrique batu afrique tabax ko ci tour bom donc parce que tout va bien dañuy rérel ci yu bare
lune ñu jox ko benen sens ba yow nga defal ni lenen la fek yépp diiné ko mom mas na len ko fi wax fi ci waxtan batu Mozambique bi ngay dégg pour ñun dañuy defal ni rek ci pays anglophone yi la nangam dug na fi genn na fi ci Afrique du Sud la bok wala nangam nang ork tour arab la Moussa bin Bikla. Moussa bin Bikla. Qui rase beau pour le juger. Dem ay côté arabe. Tout fa. Nous préparer ko fa jox ko alal. Mu dem sañ ci dëkk bopam ndax xamni dëkk ba mu néwon bu fa dello ñu xatal. Mu sañ ci dëkk bopam pour woté fa l'islam ñu jël dëkk ba tuddé ko ko mom Moussa bin Bik ñu né Mozambique non la toll da la taxone